tey di Amadou Manel Fall ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di nuyu seen mbokk auditeurs yi. yow yaay coordinateur FDSUT du Fonds de développement du service universel des télécommunications di bànqaasu nguur goo xam ni dafa jëm ci liggéey ci wàllu téléphone yeeg la mu aaju ak la ca war xarala yu bees yeeg ñoom seen invitation bi nag maak Georges Diop li tax nu def ko mooy ARTP di beneen bànqaas bu mag bi nga xam ni nguur gi moom la sanc ngir saytu liggéeyu ñi yëngu ci wàllu téléphone ak ñoom seen Orange ak Expresso ak Free ak sax wàllu poste ak ñoom seen ñoom lañ ko dénk ndax ñoom tey dañuy siiwal gëstu bi ñu def ci qualité réseau yeeg service yi nga xam ni moo aajo ci téléphone du ñàkk yóbbante xaalis ak jot xaalis ci la bokk dinañ ci dellusi ca kanam laata résultat yi di siiw tey yéen nu ngeen gisee qualité service bi jàmbat gi bëri na lool ci opérateurs yi ñoom ñett ñi fi ne ba sax xëy na ñeent ndax am na keneen koo xam ne dafa lonk ci Orange di def moom it lu ni mel di Promobile yéen nu ngeen gisee jàmbat yeeg qualité service bi ci téléphone yi. waaw loolu mun ñu ko bañ a duut baaraam dafa di lu am mais bu ñuy wax qualité service niñ koy xayma wala niñ koy nattee dafa bari ay façon qualité de service mën na nekk carrément absence infrastructure wala absence su réseau buñ koy xool ba si qualité boo xam ne bi dafa dégradé maanaam dégg-dégg bi wala jot bi day xaw a jafe donc loolu di mbir boo xam ne bi effectivement kii di ARTP ñoom ñoo yore contrôle ak régulation secteur des télécommunications bi donc ñoom ñoo am kàttan di ko natt si ay xayma yoo xam ni yu si bari si ay normes internationales la tege notamment si norme Union internationale des télécommunications ñun dañuy jàpp rek ne si suñu wàllu bopp lii di service universel maanaam li nga xam ni moom moo aaju pour nguur gi teg ko ngir sénégalais yi fépp fu ñu mën a nekk ñu mën a jot si infrastructure wala service su télécommunication yi ñun dañuy jàpp ne lii ñuy woowee ay zone blanche maanaam ay zone yoo xam ne bi couverture réseau yi matalewul loolu xaw na bari si réew mi dernière étude bi nga xam ni moom moo amoon si wàllu service universel si atum 2018 wane na ne lu ëpp 10 000 zones blanches am nañ ko tey si réew mi di ay zones yoo xam ni effectivement bu fa sénégalais yi nekkee dinañu am jafe-jafe pour jot si infrastructure télécommunication yi. ba ci taax yi da ngay nekk fii Ndakaaru doo am réseau ngay daw ci autoroute à péage bi réseau bi di coupé ñeent ba juróomi yoon loola nit ñi xamuñu lu tax dafa jaaduwul ci seen gis-gis. waaw loolu li ko waral xaw na bari bu ñuy seet mën nañ ne par exemple bu benn opérateur déployer infrastructure am day def li nga xam ne ni moom la ñuy woowee dimensionnement maanaam day xool ban dimension la réseau bi war a teg ak ñaata nit ñoo koy jëfandikoo ban portée la fréquence yi di am ak yooyu te ay paramètres la yoo xam ni daanaka sax par exemple bu ñuy xool ñii di dugg si biir Ndakaaru ak lim bi ni mu toll loolu rek mën na déjà faussé maanaam boo dimensionné benn réseau pour 1000 personnes wala 2000 wala 10 000 personnes nga xëy am 20 000 personnes day am ay lu ñu mën a woowee peut-être congestionnement maanaam réseau bi day xaw a tar lool si usage yi ak capacité bi nga xam ne ni moom la réseau bi war a attan loolu rek mën na dégrader qualité réseau bi. mais pourquoi problème yi di persister parce que ni ko Babacar waxee par exemple boo jëlee exemple autoroute à péage beeg autoroute route nationale numéro 1 am na bërëb yi nga xamante ne boo fa eggee dootoo amati réseau te ça dure depuis très longtemps. Pourquoi régulateur bi ba léegi indiwu ci saafara. si sama wàllu bopp régulateur bi mi ngi def ay jéego yu bari. mooy ARTP mi ngi dox ay jéego yu bari pour résorber problème bi te loolu li mu mën a def mooy artu opérateurs yi fépp foo xam ni fii natt na ne qualité de service bi demeewul noonu pour ñu jël ay matukaay pour résorber ko.
effectivement ñu bari daan nañ seetlu ne boo nekkee si autoroute à péage bi jëm aéroport foofu daan na am ay tolof-tolof wala nga jëm Thiès daan na am ay tolof-tolof mais je pense que ni récemment am na ay dispositions yu opérateurs yi jël pour améliorer ko couverture intégrale du territoire bi nag loolu mooy tey peut-être li nga xam ne nii moo soxal nit ñi mais loolu ndax mun na am ay question la mais toujours est-il que ni opérateurs yi ñoom ci seen wàllu bopp dañuy prioriser seeni investissement ñi ngi koy jëmale ci dëkk yi nga xam ne ñi xëy na moo ëpp population pour rentabiliser investissement yi ñuy def parce que investissement yi dafa xaw a am doole te ci wàllu boobu ñun fonds de développement du service universel de télécommunication tamit dafa am ay jéego yu ñu ciy dox pour encourager wala accompagner opérateurs yi ci prise en charge de demande yooyu léegi qualité de service bi bu ñu koy natt tamit qualité yi nga xam ni moom la ñuy am bu ñu taxawee ci biti ak ci biir bâtiment yi yooyu tamit bokkul parce que fréquence yi ni ñuy pénétrer biir bâtiment yi ba nga mën a am sa réseau ak béton bi fer yi ciment yeeg yooyu day du méngoo ak bu nekkee ci biti donc yooyu tamit ci ay problème mu dégradation qualité bi bu ñuy ci perception bi nga xam ne utilisateur bi consommateur bi dina ko am loolu tamit lu ñuy faral di gis la. lan mooy taux de couverture bi ci biir réew mi tey. waaw bu ñuy waxu taux de couverture dañ koy xoolee ci ñaari aspect taux de couverture maanaam territoire bi. surface bi ak taux de couverture par rapport ak population yi nga xam ne couvrir nañ leen. tey boo dégloo opérateurs yi maanaam daanaka ñoom ñëpp bu ñuy wax taux de couverture ay taux de couverture 90% jëm kaw la ñuy wax ci wàllu territoire bi mais perception yi nga xam ni utilisateurs yi am nañ ko du méngoo parce que boo jëlee par exemple benn tronçon autoroute de 100 kilomètres nit ñi seen perception mooy ci tronçon boobu amuñu accès ci réseau bi boo leen laajee duñu nangu ne taux de couverture bi egg na foofu bu ñuy wax taux de couverture bi tamit qualité wu taux de couverture bi daf ci am solo du couvrir naa lépp rek mais boo ko couvriree tamit te qualité bi ni mu war a tollool nit ñi amuñu sentiment ne egg na foofu donc taux de couverture boobu dañ koy xaw a relativiser mais li ñu mën a nangu te ñëpp di ko seetlu mooy ne qualité wu couverture bi ginnaaw taux de couverture bi loolu moom xaw na des par rapport ak usage bi nga xam ni tey moom la sénégalais yi di def ci wàllu téléphone parce que téléphone dafa doon loo xam ne lii. ay millions yi téléphone ci réew mi nit ñi abonné mën nañoo xam lu tax ba fii dégguñu ARTP taxawaayam daal dafa xaw a nooy lu nit ñi jàmbat du ñu gis ay daan yu tax ñuy wax yu ñu daan gaañi xanaa ñoom ñi yor société téléphone yi daa am fu ñu leen xoj est-ce que dañ leen di jox xaalis est-ce que dañ leen di financer ba tax ñoom daanaka lu leen neex def te dara lu leen ci fekk dañuy xëy changer contrat bi dox seen digg ak abonné yi changer formule yi changer abonnement yi léeg-léeg sa crédit dem doo xam foo koy jooyee ak ñoom seen. waaw loolu question bu jafe la pour ma répondre aussi mais ni ma xamee ARTP ak doxilam xam naa ni en tout cas ñi ngi saytu marché bi parce que ñoom loolu mooy seen réguler marché bi dafa am yoo xam ni buñ ci tegee baaraam ñoom dañuy daan opérateurs yi balaa ñu leen di daan dinañ leen mettre en demeure ni ñu koy waxee dinañ leen avertir dinañ leen def ay sommation buñ ko mën a woowee noonu balaa ñuy àgg ci daan bi généralement ay daanu xaalis la ay daan financière la mais leneen li ñu mën a jàpp mooy wàllu télécommunication lépp lu jëm ci tarif yi comme ni ngeen ko tuddee sànq dafa am loo xam ne lii ARTP am na sañ-sañu taxaw ci am loo xam ne lii du ci taxaw maanaam ci wàllu régulation bi tarif de détail yi par exemple ci marché bi nga xam ne dañ ko libéraliser loolu opérateurs yi mën nañu teg seeni tarif de détail sans que ARTP am sañ-sañu daan leen ci wàllu woowu
par contre bu ñuy modifier contrat yi loolu effectivement ARTP mën na si intervenir si biir question bi dafa am laaj yu bëri donc damay taxaw rek si wàllu tarif bi tarif de gros yi dañ ko régulariser en fait principe bi mooy marché la boo xam ne bi buñ ko libéraliser nit ñi opérateurs yi si seen diggante comme bari nañu war nañu ñoom am concurrence bu doy si seen diggante ba mën a peut-être intéresser consommateurs yi si ay tarifs yoo xam ni ay tarifs yu attractif la ginnaaw loolu ñun en tout cas état bi si wàllu FDC politique am mooy teg ay jéego ba tarif yi doon ay tarif yoo xam ni dafa abordable te loolu ay levier am na si wàllu service universel yoo xam ni si yenn zones yi en particulier ñu ngi siy xalaat pour permettre population cible yooyu ñu mën a am ay conditions yu abordable pour mën a jot si xarale yu bees yi voilà donc. leneen ci wàll woowu ba léegi parce que mbir mi du woote seulement accès internet bi yenn saa yi opérateurs yi nee la man trop 4G laa yor ci bërëb yi 4G bi mu ngi fay dox te boo fa demee loolu yëpp du fa am est-ce que loolu yoon la. buñ nee 4G am na si benn bërëb mën nañ ñu jàpp ne 4G war na fa am mën a am par contre comme ni ma ko xalaatee boog qualité bi. mooy problème parce que bu ma nee par exemple. et donc tu es obligé yow nga delluwaat ci 3G ba bu fekkee ne mën nga ko bu doxul ci bërëb ba. moom kay téléphone bay delloo boppam. téléphone bay delloo boppam ci peut-être 3G bi loolu tamit si wàllu déploiement opérateur yi la comme ni ma koy waxee investissement yi bari na ci wàllu couverture yi. sànq maa ngi doon wax naan xëy na ñoom dañuy prioriser seen déploiement en priorité dañuy adresser zones yi nga xam ni peut-être fa la opérateurs yi consommateurs yi ëppee mais mu di loo xam ni lii mën nañ jàpp ne en tout cas tey accès bi population yi war a am ci infrastructure de télécommunication yi wala service de télécommunication yi dañ koy méngalee ak ay droits mu di loo xam ne lii warul mën a sooxe te loolu muy ministère bi nga xam ni moo jiite wàllu économie numérique ak télécommunication ñi ngi teg ay politique si wàllu boobu donc état bi taxaw si ñu teg suñu kuréel ñun mi nga xam ni mooy FDSUD pour tamit lépp loo xam ne ni dafa sooxe si wàllu opérateurs yi maanaam si wàllu couverture bi wala si wàllu accès yenn services yi ñu mën si dox ay jéego donc ginnaaw loolu nag am na lu bari loo xam ne si fonctionnement wu marché bi wala dysfonctionnement wu marché bi loolu moom dañuy jàpp ne cëru ARTP la si wàllu réglementation ak organisation ñu matale ko. mais seeraayu li ñuy jëfandikoo ci wàllu téléphone internet bi moom seer na dëgg ci Sénégal muy bu ci téléphone beeg bi ci kër yi ñuy branché fil boo bëggee qualité bu baax ci internet lu jege 30 000 ngay fay par weer te jamono neexul. de façon beaucoup plus large télécommunication yi abonnement canal bu mag a mag bi boo bëggee am chaîne canal yëpp 40 000 ngay fay qualité TNT bi ci Sénégal TNT bi sax fii ci Ndakaaru am na fooy dëkk loo yëkkati sa antenne du chaîne yëpp ngay jàpp bu dee ci seen bouquet bi ñuy jaay mais pourquoi ñu toll foofu di wax ni ñun jëm nañ kanam ci wàllu télécommunication te soox yooyu bëri ci ak seeraay bi. waaw li ko waral bari na premier bi mooy usage yi ci boppam usage yi nga xam ni tey ñun ñu ngi koy def ci wàllu xarala yu bees yi dafa changé ci vitesse bu jéggi dayoo tey képp koo gis rek mu ngi ak benn téléphone wala ñaari téléphone ci poosam du pour woote bi rek mais tamit dañuy soxla am accès ci internet wala di mën a utiliser yenn application yeeg yooyu loolu dafay soxla capacité bande passante dafay soxla am connectivité internet bu doy te bu dee da nga jël benn tuyau par exemple ci réseau yi nga def ci 100 000 nit di ko jëfandikoo ku nekk da ngay jot tuuti ci 100 yooyu ñu teg ci bande passante bi donc effectivement dañu egg foo xam ni fii day mel ni ñun li ñuy jot du doy li nga xam ne ni mooy li ñu soxla loolu nag redimensionnement lay laaj maanaam opérateurs yi redimensionner réseau yi
pour mën a satisfaire population yi nga xam ni ñoo nekk aux alentours wala ñoo nekk ci zone boobu ci wàllu TNT bi li ñu ci mën a wax mooy signal bi nga xam ni diffuseur bi tey diffuseur bu bees bi ñu teg mooy TDS nga xam ni moo remplacé Excaf mi yore woon diffusion bi peut-être moom moo war a ci wàllu collecte bi nga xam ne mi ngi koy def ci information yi jóge ci éditeurs yi ci chaînes yi ba ci multiplex am yi mu mën ci wàllu diffusion bi am diffusion bu doy pour population yi mën ci jeex wàllu contenu nag dañuy xool ne ñi nga xam ne ñi ñoo moom bouquet yi muy Excaf wala muy Canal Plus ci wàllu bouquet yi loolu beneen problème la parce que ñaari mode de diffusion yi déjà bokkul ñi nga xam ni ñooy canal ñoom bu ñuy satellite voilà ñoom satellite dañuy utiliser donc c'est du DTH ñi nga xam ni ñi ñooy par exemple lii di TDS diffusion bi ñuy def tey loolu TNT la donc ñaari mode de diffusion yi bokkul mais mën nañ jàpp ne canal souvent bu amee ay taw wala mais yéen ngeen ni nit ñi léegi ñu ngi leen di beddi di dem jënd ay abonnement IPTV gaa furut la waaye nit ñi léegi IPTV la ñuy jënd ndax seeraayu bouquet yi fii ci Sénégal. waaw bon loolu lépp ay choix la c'est-à-dire que ni toll nañ foo xam ni fii moom si xarala yu bees yi nit ñi buñ soxlaa am information wala ñuy soxla communiquer entre ñoom loolu droit la donc dañuy xool ñoom peut-être fi nga xam ne fii moom moo gën a méngale ak li ñu soxla ñu dem ci IPTV tamit boo koy utiliser il faut nga am bande passante bu baax il faut nga am accès internet bu doy mais li ñu mën a jàpp rek mooy tey ñëpp def nañ constat bi si wàllu télécommunication ak service yi nga xam ni ñoo aajo si télécommunication tey dafa laaj ñu def ay jéego yu mag parce que usage bi nga xam ni moom la population yi di def si wàllu xarala yu bees yi. mais usage boobu justement sax ci en quelques secondes ñu ne à moins que chiffres yi évolué accès bi c'est un peu plus de 47% te yaa ngi wax sànq ne ku ne léegi yaa ngi yor téléphone est-ce que loolu c'est pas paradoxal par rapport à chiffre bi. bon peut-être parce que c'est environ 7 millions de personnes. waaw yow peut-être si wàllu internet bi ngay wax. waaw accès internet bi. waaw wàllu accès internet bi tamit muy fixe muy mobile yooyu tamit dañ ko war a méngale ak li nga xam ne ni mooy couverture. jërëjëf Amadou Manel Fall yow yaay coordinateur FD Sud di bànqaas bu yëngu ci wàllu télécommunication ay jamono ngeen bànqaasoo woon sax ci ARTP mi nga xam ni moo yor wàllu woowu ARTP boobu tey mooy siiwal résultat yi mu def ci melokaanu qualité téléphone beeg li ci aju jotuñoo wax ci Wave ak Orange Money malheureusement waxtu wee xat jërëjëf Georges jërëjëf sunu gan